mbokki internet yi comme ni ñu koy defee depuis tout à l'heure ñu ngi fi nga xamante ni mooy Camp Pénal tey nag lu ñu fa indi macha allah doon loo xamante ni maanaam bis bu rëy rëy la ki nga xamante ni mooy Marème Thiam di gën koo xam si nday mu nekk si série Babel di ci def liggéey bi am solo mais ginnaaw bi nga xamante ni yàlla may na ko macha allah sénégalais yi xam ko mu nekk ci série bi du siyee lépp loo xamante ni fay nañ ko ci série bi mën naa tey loolu la def lépp loo xamante fayoon nañ ko rek indi na ko fi nga xam mooy Camp Pénal macha allah li mu fi indi c'est des centaines de millions waaw ñu koy remercier bu baax si boobu nga xam def na ko parce que nit siiw na Sénégal maanaam fàtte li nga xamante ni ñoo nekk si ginnaaw mais tey bu defee li nga xamante ni mooy social bu toll nii dañ koy saluer tey nag ñu ngi jàkkaarloo koo xamante ni macha allah Ina Lawbe la nekk ci série bi macha allah di ko toj ñu fekk fii Camp Pénal fa seen seq moo waxtaan Ina ñu ngi lay nuyu di la ziar. maa lay fay bu baax a baax. waaw tey nga ñëw fii gunge sa mag fekk ngeen ñëw seet si macha allah ñi nga xamante ni maanaam suñu ay rak lañ mais aussi seen ay mbokku jigéen lañ tey bi nga duggee ba jàkkaarloo ñoom ban yëg-yëg nga am. waaw pour commencer di remercier Marème Thiam moom mi am initiative bi nii indi ñu fi am xel bi aussi tamit xam nga marqué premier pas am genre daf ñoo wan yoon bi rek beneen yoon incha allah bi def ñun ak moom ñoo siy ànd. et pour dire vrai bu ma duggee fii moom wax dëgg neex yàlla damaa jooy ba sonn parce que xalaatuma woon ne que ni dinaa jooy mais ñoom boo génnee ba jàkkaarloog ñoom li ngay yëg en tant que jigéen yow yaa koy xam ba tuur xéewal franchement te ñoom nag ñoom ñu ngi si jàmm ñu ngi si salaam ñu ngi kaf ñu ngi foo ñu ngi ree amuñu benn problème juste que ñun c'est la première fois ma ñëw fi donc moo tax voilà ma tuur ay xéewal ak xolu jigéen bi moo jóg franchement. am na solo mais aussi ki nga xamante ni mën ngeen gunge muy Marème Thiam yaakaar naa ne bu fekkee série bi moo leen booloo tamit am na maanaam relation bu dëgër bu nekk seen diggante ba nga mën ko ñëw accompagner ci li nga xam ne loolu lay def tey lan nga ñu mën a wax ci Marème Thiam. Marème moom sama Marème la li géwél yi di wax naan du ma ko aale te du ma ko weccoo mais Marème sama Marème la parce que Babel famille la mais famille la ci biir famille parce que Marème mën na wax ne moromu doomam la mais fu muy dem Ina ñëwal lu mu xewle Ina ñëwal démb si guddi la ma woo ma ne ko Marème ak lu mu mënti xewle damay ñëw rawatina ci lu baax lii nii muy def nii Marème nitu kese la ku amul benn problème la franchement sans façon ni mu mel nii wallaahi noonu la mel billaahi Marème Thiam moom di ko ñaanal yàlla rek li mu bëgg ci carrière am moo ko xam ne ko sunu borom defaral yàlla ubbil ko buntu xewali ba lu mu mën ren nii ci lu baax bu déwénee yàlla na mën lu ko ëpp bu déwénee buy ñëw fii yàlla na gaare camion ci darajey Seydina Mouhamed. Si maa ngi fiy soog a ñëw c'est la première fois. si loolu moom a gën a métti parce que bi ma jooyee noonu ba pare après ambiance nañ ka foore xam nga ñu ñëw kottu la xam nga mais bi ñuy génnaat ba nga dégg benn gel mu ne def naa mandat dépôt la am depuis 2 ans maa ngi fi mu leer ne après li nga yëgoon bi ngay soog a ñëw sa xol day tooyaat en fait parce que liberté dafa neex tey boo ko xañee nit la xañ nga ko léppam dëgg la ñu ngi lekk ñu ngi naan ñu ngi kaf ñu ngi foo di ree mais liberté moo leen gën a lépp wallaahi te di ñaan yàlla aussi tamit justice beeg ñi nga xamante ne ñu ngi ci kaw ñu dimbaliwaat leen xoolaat mandat dépôt yi ñu dimbali leen yóbbu leen ñu jugé leen tey jii nii xam nga kan moo neex a tëdd fii nii koo xamante ne mun na ne dese naa 1 mois wala 1 an wala 2 ans mais kuy tëdd jëmale ay at te xamul penam ñaata la loolu dafa metti encore une fois nañ duggaat ci prison yi xool jëlaat dossier tegaat ko ci table bi métti na trop surtout jigéen ñi nekk fii nii wallaahi. mais yéen coalition ñaareel yi si série Babel bi aawa yi ñu ngi leen di gaañ. aawa yi dañoo lax yow boo xoolee aawa yi rek xam ne aawa yi dañoo. aawa yaa ngi leen di gaañ de. aawa yi instant dañ leen di may ñuy feetu rek mais may leen tuuti rek si kanam xam nga ñoom nag seen victoire yàggul nag. moo tax bu ñu feetee léegi dañuy arrêté léegi te ñun ñaareel la ñuy feete à vie. mais Ina Sénégal yi laaj mooy Ina Lawbe la de vrai wala. waaw man damaa judd nekk Bawol si ndey nekk Bawol ci baay mais man maa transhumé nekk Lawbe nag 100%. yaa def sa bopp Lawbe maa def sama bopp Lawbe lu neex. daf ma jàpp billaay dañ may laaj ba xam Lawbe waaye Lawbe pire laa. maa ngi seen biir. ñu ngi lay jaajëfal. merci beaucoup merci. sama interview nag moo ko ñëwee. ci internet yi ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax tey nag ñu ngi fi nga xam mooy Camp Pénal jàkkaarloog suñu maman suñu mag suñu jigéen Marème Thiam ñëw fi ndeysaan tey nag jooy na ba sonn dégg naa ñu ngi leen nuyu Marème di la ziar. maa ngi delloo ziar di amaan mbégte di santaat ñëpp nag fi ma doore woon ak yéen ndax man yéen laa njëkk a jàkkaarloo ci site yu bari à part Mathiat Ndiaye mi nga xam ni moom laa doon àndal yéen laa njëkk a jàkkaarloo moo tax congaan su may def dara gisuma ko sax dama koy mere xawoon naa mer nag ndax yéen a njëkk ci pax bi waaye après da ngeen a mujj ci ginnaaw nag na loolu dugg de congaan boole naa leen bul ko dagg nañ ko dugal tey nag am naa mbégte bu rëy ndax li ma bëggoon def naa ko su ma tëddee naa nelaw waxoon naa ko démb tey nag su ma tëddee naa nelaw waaye di ñaan yàlla ñii ci biir yàlla na leen suñu borom génne may waxaat ni fi Ina daanele laay ñëw
nañ leen dimbali xoolaat seen dossier yi ñu àtte leen ñu xam lan lañu war a tëdd ak lu ñu war a tëdd mais jël def la mandat dépôt teg la ci jigéen waxuñu la ñaata at ngay tëdd xamoo ñaata weer ngay tëdd nga nekk fa bàyyi sa famille ginnaaw bàyyi sa njaboot ginnaaw ñu tëdd foo xam ne xamoo kañ lañ lay àtte xamoo kañ lañ la fay génne dafa metti ak cas boo mën di def nan la wutal juge ñu àtte la ñu wax la peine bi nga war a tëdd nga def ko sa xam ne man war naa fee nekk temps bi daa ci góor def li génn tam la moo fa génne bañ faa duggaat ñuy ñaanaat suñu njiitu réew yi ñu dimbaliñ ci dossier yi nañ saytuwaat dossier viol yëpp ak tamit ñi nga xam ne ñoo ngi ci biir camp pénal bi ak góor ñi ñu teg seen dossier yi si taabal bi xoolaat ko jàpp leen ñu jugé leen ñu génn ak xam seen peine bi ci topp mooy tey képp koo xam ne jàppale nga ma ci don bi ma indi fii bu déwénee yàlla nga yokk lu ci waaye def nag defaloo ko Marème Thiam déedéet sa bopp nga ko defal man nag li ma ko waxoon démb rek Morodi ñoo ma buux Mass Ndour maa ngi koy nuyu di ko ñaanal yàlla di nuyu waa Gàddaay di nuyu Mame Dieye Cissé ak Aram Lo jàppale na ma bu baax moom ak borom këram ndax borom këram moom laa àndal sooba léegi moo dox lépp moo ko wax Mame Dieye ak ay mbokkam day Kumba Cissé ñëpp ñoom tam maa ngi leen di ñaanal ndax ñoo njëkk a dugal seen xaalis ak madame Cissé pharmacie Gàddaay bu Rahma bi man daal su ma limee damay juum samay doomu baay samay rak sama doomu ndey sama rak ji ma bokkal ndey ak baay jànguma waaye am naa wéeruwaay ndax ñoo bokk ndey ak baay mais moom jàng na ba yor tey agence am yor ay diplôme am mën na ma taxawu ci lu bari te sama bopp nag moom laa koy dénk moom sama rak ji dama bëgg mu xam ne waruma wuti manager fenn waruma jaaxle fenn tam moom mu nekk fi na doolee góorgóorlu ci man ndax sam papa bi mu nanguwul doom mu jigéen jàng góor ñi jàng nañu moom mi góor nag jàng tey sama rak na am jot ci man comme yàlla ci lii la ma xiir mu nekk sama nattu ma di ci liggéey moom moo ma ci war a taxaw na ma ci taxaw bu baax ci côté bii lii nag ñaan ma yàlla mu yem fii day continuer incha allah mu ngi nii na góorgóorlu ci man bu baax su ma jàngul moom nan jàng na moom suñ ma mënee nax moom peut-être mën nañu ko nax ndax réew mi daa toll foo xam ni looy dugg na leer looy signé na leer kayit booy laar na leer kon soo jàngul da nga war a moytu yu bari te bëgguma dugg ci erreur bëgguma jum pour ëllëg kon moom mi jàng na ma taxaw dimbali ma ci côté boobu ci lu bari maa ngi koy dénkaat sama bopp jërëjëf waaw sama xol tooy na jooy nga ba sonn ay jooy nag yomb ma waaye jooy naa xam nga lu tax ma jooy mënu moo sax wax nan ba sonn man leen du ma wax parce que damaa bëggoon a ànd ak ñoom rek génn dem ñibbi li ma taxaw yëpp loolu laa doon gis su ma mënoon a jiitu ñu ànd ak ñoom ñibbi rek loolu rek laa doon ñaan yàlla te yàlla leen ko yàlla defal loolu tax sama xol tooy jërëjëf